xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di 221 HD kii di Sanu Dione bokkoon ci leaderu parti bi di taxawu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ci biir parti bi di taxawu Sénégal daa am akub crise interne bu fa yàgg a nekk lool te ne si li ni mel loxoy Barthélémy Dias génnu si li ni mel kii di Sanu Dione ne ginnaaw ba mu génnee ci parti bi di taxawu Sénégal daal di rejoindre parti bi di Pastef bëri na woon ay critique loolu yi mu doon dégg yu doon ñëw ci jëmam ñu doon wax que ne dafa daal di transhumé waaye ne en réalité waa parti bi di taxawu Sénégal ñooñee ñoom ñoo transhumé bañ nangoo ànd ak président Macky Sall ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal. nee nag ci biir taxawu Sénégal kii di Barthélémy Dias dafa yàgg amal ay pratique interne yi nga xam ne moom moo daal di ball ba daal di leen di rattrapé ndax ne ci biir taxawu Sénégal kii di Barthélémy Dias ngir mu daal di imposer akub leadership am bépp beneen leader bu bokkuloon ak moom gis-gis kooku da doon fexe nim la faagaagalee ba yoo doo percé te ne jëfinu Barthélémy Dias boobee daal dina koy firndeel ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal ndax ne kii di Barthélémy Dias ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal ñu bëri dañoo fokk ne ci bannière taxawu Sénégal la demee ci élection yooyee waaye ne en réalité kookee di Barthélémy Dias ginnaaw ba muy bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu bannière Sénégal gu ñu bokk la daal di demee maanaam Barthélémy Dias dafa créer propre mouvement tippee ko Sénégal gi ñu bokk te ne ci bannière mouvement boobee la bokkee woon ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réew mi di Sénégal ne kii di Barthélémy Dias lu sababoon mu amaloon li ni mel moom mooy que ne daa bëggoon a écarter yenn leader yu bokk ci parti bi di taxawu Sénégal te ñooñee bokkuñu gis-gis ak moom nee nag problème interne yooyee nekk ci biir parti bi di taxawu Sénégal moom moo nekk di ko tas ndànk-ndànk. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.